boy fii la nag. waaw mooy sama doom patron bi. waaw boy bi dafa lew waaye boy lom fii waaw boy lew day de. lan la def. boy wala maa wax gàtt aw la. ah lu si nekk. waaye mali mi sëpp boy bi xaw ma boo seetlu ma. man ñàkk damaa xamul lan moo si nekk nag saa waay. waaw gàtt aw la ma sama aw la daa gàtt. xaw ma si dara. sax ak mu war ko si sëñ Mala ña sama aw la bii gàttul. waay wax nga lomb ma waaye ay gàtt aw la. loo ko def. def ma ko dara waaye day jàll sama day wax samay wax moom ma ñàkk fa la ma yéen ma gëstu mu ne ma gàtt aw la waaye booy bi gàtt aw la. oui moo la ko. saa sama aw la bii gàttul waaw wala wax na booy leew nañ de. yaa bu tooñoo de ñaa ngi koy xam naa si jukka de. kama tooñ booy moom waay tooñ ay booy. waaw mën a tooñ. yow sax yow mooy li ma jaaxal yow fii sa kama fii da nga fay am jëkkër wala da nga fay am bàjjen wala da nga fay am fallu wala ngay ñëw fii di fóot kër jàmbur. dama fi liggéey daal sama doole. léegi yow lay liggéey foog ngay liggéey. fóot di laay liggéey maa ngi ne dama doon weer sax. yow ma dem naa presque. yow ma dem ak ni nga amee personnalité kër ga ni ngay sensé ni ngay faleelu waaye yow ma dem yow foog ngay liggéey. mais fóot lu si nekk daal sa doole la di. waaw sa ma la waaye ba caaxaan waaye wax waaye su fekkee da am bàjjen bu dëkk fii nga koy fóot nga wax ma lekk. ñaangu yàgg na xam na fii amu fi benn mbokk damay fóot laa gis nga li ma sol wax na boo ko sax da ngay fóot ñu lay fay. duñ ma fay lan la bëgg. yow waxoon naa la ñoo fi ñuy fóot ñaangu. waaw ma kay bañu ma la waaye nag yow fóot. fóot yow boo ñëwee mën na weer man garaaw mën naa fóot yow lay weer. kaa am na nag. lii moom kaa la moom lii moom baax ba dem rek ma demee yóbbaale ko. toog ba añ. garaawul yow da ko fu ma añ. yow da ngay fóot ñu la fay kay boo fi lekkee daal da ngay fay de. soo yow ngay sa fóot moomu rek. yaa ngi noonu rek waaye kon baax dafa ngoon. waaw booy ne mooy seen bopp. waaw dinaa wax ak moom. baax yow ñeent jàll lekk rek la gëm. heure añ na ci bu lu mu dox dana jaar ci kër gi. la añ si yow koy nëppee rek li ma lay doyee moom dana mat nga ko sëkk kay. am na temps may perte daal. waaye nag jërit nag doo tee. voilà. da nga tee xaar ko kay amoo temps waaye mu ngi ñëw nit du yàkkam ci waaye yow itam nangu doomu ragalu la de. li daal waaw kay daal dégg. waaw kaay yow laa doon xaar ko ba tey kaay. toogal bi toogal kay toogal bi. toogal rek yow. kii kaa la. léegi noppi rek. jógal kañ nga am gan taxawal dina ma baax. kañ nga am ganu militaire. de xool ko xoolal kii xool ko kaw ba suuf nag bul bàyyi dara. xoolal yëpp. waaw mën na sëkk de moom. kii mën na sëkk. mat na sëkk. man na lu rëy itam. yow yàlla di sa dara nit ku ma sëkk ak nit ñi. militaire. kafulaa moo arrêté moom man ku ma sëkk la. waaw waaye yow ko ñàkk jom la. ci sa ñàkk jom boobu. moo tax ma indi ko fi da nga liggéey wala doo liggéey. liggéey maa ko rey. ka ma liggéey. yow. xëyu ma de. loolu day dem da nga liggéey wala doo liggéey. liggéeyu ma.
bàyyi ko bàyyi ko. da nga liggéey wala doo liggéey. da nga liggéey wala doo liggéey. waaw waaw na toog pare. toogal. man du ma dëkk ak jigéen. waaye yow fi sa biir wax ah dégg nga wax ko kii mu toog sama kaw. na toog ci sa kaw nga dee mbaa nga liggéey kese. waaw naa liggéey nii da nga liggéey. waaw léegi moom sama liggéey lu si yoon kii. man damaa xam ne yàgg nga ma. su ma nee liggéey ci kër gi da ngay bañ. léegi kii moom ci kër gi la fas yéene nekk demul de fi la dëkk néeg na fële moom néeg pen dañoo laal dama koo jël fayuma weer dafay ne liggéey mbaa de 8 heures benn nga génn kër soo ko defut moo lay yeeree. kaw ka ma mooy lay. moom mii mu ngi nii gis nga ko amut caaxaan ay bët nag amut lépp daa ñëw yow man doo yow doo nga ragaloo ko. waaw naa liggéey. di nga liggéey sa xool feneen. fët léegi jërëjëf yàlla ca yow ca jërëjëf na sa xol seet. foo jëm. waaw. fët sama jëm foo dugg de dama fële. waaye yow nii wér nga wala wér yow nii kii xam nga wér kii fi sax xoolal liggéeyu doxam bi nga xam ne dafa xaw na nii yow kii soo ko waxee mu toog sama kaw lay mën a. foo fekk ku ñàkk jëm day bëri wax. foo fekk ku ñàkk jëm day bëri wax. yaa gën a bëri wax. waaye yow force nga liggéey. force rek pourtant yow nii sa leew bi nga ne. nii sa leew bi nga ne mu fa fekk wala maa la gën a leew ku fa kan fët laay wax. waaw xuloo ma xew. waaw kon nay gaaw rek. fët moom liggéey mbaa fët rek. waaw mais man dinaa gën kër gi wax ko mu dee. da nga ne sa yumpaañ naañ bi gaaw damay gont. am fu ma jëm. nii ay kii laa bëgg nga wax ko gën kër gi. kii bougé wut mètre ndax si la laa ko jëlee indi ko fii demul de waa ndax ñëpp ni lañ mel amuñu caaxaan. waaw sama yëngu gën la doon affecté. bu mag sax. mais yow soxal nga rek yow kii ba mu ngi ci fët waaw. te tamit na sa yumpaañ naañ bi gaaw. ñëw yow waaye mag jar naa ba cim réew mag rek jar ba cim réew waaw solution la ñuy lijjanti fii moom gone bu fi réew bañ a liggéey nga wutal ko dëx mën a fàcc kaw mu fàcc rek wax ji jeex Abdou Fall moom bëri na ci réew. léegi day biir di ragaju nay nooy